salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen ko defal ci canal Galsen Tube comme ni ngeen ko xamee vidéo bi ñu mujjee dugal waxoon nañ leen vidéo paramétrage yi njëkkoon a def ci jamonoy Creator Studio mu nekk version YouTube bi nga xam moo nekk entre YouTube classique ak YouTube Studio dafa am bu fi doxoon muy Creator Studio temps bi ñuy def nag vidéo paramétrage yi ci Creator Studio lañ ko defoon parce que boobu YouTube Studio bi la YouTube doon defar te pareegul mu tuddoon Creator Studio léegi version bi mu paree mu nekk YouTube Studio léegi am ci nag lu changé ci design yi ba nga xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne dañu seetaanee vidéo paramétrage yooyu comme ubbi compte à partir de zéro paramètre ko dañu may jafe-jafe parce que li ñuy gis ak bu ñu nekkee ci seen ordinateur wala seen téléphone li ñuy gis du bokk léegi nag moo tax ñu décidé réactualiser ko def ay vidéo paramétrage yu bees yoo xam ne YouTube Studio bu bees bi lay àndal pour ku koy paramétrer nga bañ a jaaxle léegi boo ñëwee li ngay njëkk a def mooy boo ñëwee sa navigateur nga amoo maam te ñu koy commencé nag zéro nekkul dañuy def ku am compte YouTube ba pare la ñuy dem def paramétrage déedéet koo xam ni décidé na ut compte YouTube te amuloon compte YouTube zéro foofu lañ koy commencé nga xam ni ñëpp dañ ci gis seen bopp incha allah. léegi yow ñëw nga def nga youtube.com amoo compte YouTube nii la YouTube di génne par défaut tendance yi lay génnee rek selon dëkk bi nga nekk vidéo yi mu jàpp ni moo ëpp ko nit ñi seetaan foofu mu la koy génneel ak yeneen vidéo yi mu lay defal promotion léegi toujours defal na la fii boo xoolee mi ngi lay defal nga connecté wu se connecté nga cliquer fii da ngay cliquer créer un compte boo cliquer créer un compte mu laaj la pour yow la compte particulier la wala pour sa entreprise nga bëgg a ubbil canal YouTube nga def fii pour sa bopp la boo cliquer ko fii la lay indi bu la indee ci page bi war la nga dugal sa tur ak sa sant avant ngay def loolu da ngay ñëw fii nga def créer un compte Gmail à la place parce que compte Gmail parce que yow da nga commencé zéro amagoo compte Gmail fii ngay ñëw créer un compte Gmail à la place da nga ñëw fii nga tàppe sa tur par exemple ma def sama tur Mor nga ñëw fii nga tàppe sa sant ma def sama sant Lo ma ñëw fii ma tàppe nom d'utilisateur maanaam gis nga sa Gmail lan nga bëgg mu tudd ko @gmail.com moom Google moo ko moom enregistré na ko par défaut man maa ngi bëgg choisir Pape Mor Lo 2020 ma def Pape Mor Lo 2020 gis nga def na Pape Mor Lo 2020 @gmail.com léegi ma ñëw fii ma def sama mot de passe ma ñëwaat fii tam ma même mot de passe bi ma répété ko fi pour bañ am erreur parce que YouTube tax mu bëgg nga koy répété pour boo juumee mu nekkoon bi nga koy def da nga saisir par exemple nga bëggoon def sa mot de passe 1 2 3 4 nga juum def fa 1 2 2 3 4 léegi su la bàyyi nga jàll xam nga da ngay créer affaire bi nga ñëwaat bëgg ci connecté wu nga def 1 2 3 4 mu bañ parce que 1 2 2 3 4 nga defoon da ngaa juum léegi nag moo tax day bëgg nga répété ko 2 fois pour mu bañ a am erreur gis nga. léegi après nga daal di cliquer fii nga def suivant mu vérifier ba xam email bi kenn jël na ko ak mot de passe yi ndax nduróo lañ léegi nduróo na loolu jàll na léegi mu defal fii valider le numéro de téléphone voilà pour votre sécurité Google souhaite s'assurer qu'il s'agit bien de vous nous allons donc vous envoyer un code de validation à 6 chiffres par SMS les tarifs standards s'appliquent maanaam Google pour mu xam ni yow mii kat toog di ubbi adresse bi exactement yaa fi toog di ubbi keneen ubbi ko sa place wala boog nit moo koy ubbi mais du logiciel da lay wax nga dugal sa numéro téléphone dina la envoyé benn code secret boobu mu lay envoyé sa téléphone xam nga bu dee yoroo téléphone bi wala jotoo ko wala dugal sa téléphone doo mën a am loolu téléphone bi na ngay dugal pour mën a def suivant léegi ma dugal sama numéro téléphone nga def suivant gis nga dégg nga ko noonu sonné na envoyé na ma message bi nga xamante ni moom laa war a confirmer pour wane ni du robot mooy ubbi téléphone bi mooy ubbi compte bi code bi moo ngi nekk G-61 36 54 voilà
message bi mu lay envoyé nag G bi da ciy bokk moo tax boo ñëwee fi di tàppe doo ko tàppe waale G ak tiré bi day ànd ci message doo ko tàppe waale 6 chiffres yi ñoom ngay tàppe fii après nga def valider bu ñu defee valider léegi mu jàll ci étape bi stop mooy gis nga bienvenue sur Google dalal ak jàmm ci Google léegi def na sama email ma choisir mi ngi nii papemorlo2020@gmail.com sama numéro téléphone mi ngi nii mu ne nous utiliserons votre numéro de téléphone pour protéger votre compte il ne sera pas visible par autrui maanaam sa numéro téléphone bii nga def kat di ubbi compte bi moom la ñuy utiliser pour jox plus de sécurité bu njëkk ba étape yii nii dugal numéro téléphone mu naan la sécuriser amu ci woon mais YouTube Studio bees bi da ko ci intégré da nga daan ubbi compte ba pare après plus tard boo bëggee sécuriser nga daan dem dugal sa numéro téléphone pour sécuriser mais léegi YouTube Studio bi dafa intégré loolu en même temps ci ouverture bi te loolu moo gën a baax gën a noppale léegi itam mu defal ma fii ci suuf ndax am nga beneen adresse email boo xam ni boo demee ba am jafe-jafe pour connecté wu ci compte bi boo ko dugalee ñu envoyé li ci code bi ma ne waaw léegi ma def fii papemorlo1 arobase gmail.com sama compte principal laa fi def pour su ma amee jafe-jafe connecté wu su ma dugalee email bi mu envoyé ma code secours pour mu mën a connecté wu léegi mu demandé ma léegi sa date de naissance say information sa date de naissance ma def fii le 30 ma def fii juin 1976 voilà nga def sa jour def mois def année de naissance après nga ñëw fii mu defal la nga def sa sexe nga sélectionné voilà nga def bu dee jigéen nga def femme bu dee góor nga def homme voilà moo ngi noonu la defal léegi nag li ci topp mooy nga cliquer fii ñu def suivant boo cliquer suivant gis nga mu bindal la exploiter pleinement votre numéro maanaam sa numéro bi na nga ko njariñ li la sa YouTube defal yëpp lu muy jëriñ ci compte bi na nga ko exploiter bu ko négliger mu ne si vous le souhaitez vous pouvez ajouter votre numéro de téléphone à votre compte afin qu'il soit utilisé avec d'autres services Google maanaam mun nga utiliser sa numéro de téléphone bi pour yeneen service Google tam mën ko utiliser voilà mu defal la par exemple votre numéro sera utilisé pour recevoir des appels vidéo et des messages mu ne la améliorer la pertinence des services Google y compris celle des annonces maanaam sa numéro bi mën naa jëriñ ngay def ay appel vidéo mën naa jëriñ tamit ay ngay am ay service Google yi surtout yi jëm ci publicité yi mu ëpp pertinence lu tax parce que Google des fois day localiser si sa ay téléphone waaye loolu Google localisation moo koy def moo waxaal leen ko rek parce que ngeen xam ko Google des fois day localiser sa positionnement su amee kuy def publicité fay ko di ko defloo publicité te kooku fekk yow da nga kaa jege yu ko defee publicité yi yow dala koy won day jàpp ni kooku war na la intéressé parce que boutique boobu wala magasin boobu def publicité jege na la loolu Google da koy utiliser waale fii di ko def voilà léegi nga ñëw fii nga def oui j'accepte maanaam bëgg nga utiliser sa numéro de téléphone pleinement voilà mën nga ko def gis nga léegi defal na la condition règlement yi loolu aju mi ngi ni conditions yi mën nga jël sa temps bu la neex nga lire ko ba mu jeex voilà nga def accepter nga conditions yi de toute façon Google condition bu mu la tegal boo ko accepté wul doo jàll contrat la waaye accepté par la force sinon nga bàyyi leen fi seen yëf voilà léegi boo ñëwee cliquer fii gis nga xam nga day mel ni connecté wu nga ñu bëri ngay mën nga defe ni am nga compte YouTube mais amagoo compte YouTube parce que créé woo ko fii ngay ñëw fi ñu def créer une chaîne nga ñëw nga créer benn chaîne YouTube voilà nga def mu defal la votre parcours de créateur commence ici maanaam léegi yaa ngi commencé sa yoonu nekk créateur si YouTube maanaam nekk youtubeur mi ngi door fii nga def commencé mu expliquer la gis nga choisir comment créer votre chaîne mu defal la utiliser votre nom créer une chaîne avec le nom et l'image de votre compte Google maanaam ndax da nga bëgg a defar chaîne YouTube boo xamante ni ci sa tour bi nga ubbee woon sa adresse Gmail bi nga bëgg a utiliser wala da nga bëgg a defar créer chaîne boo xamante ni ci sa beneen marque la maanaam leneen nga ko bëgg a defaral comme ab entreprise wala benn
tur daal maam comme ni ma amee chaîne bu tudd Galsen Tube comme exemple comme noonu voilà boo amoon magasin nga def cosmétique bio comme noonu voilà léegi ban laa ci bëgg léegi mën naa def fii damay créer bu la neex te mën nga créer chaîne personnelle ku mu nekk par défaut ci chaîne bi yaay xool daal en tout cas bu la si neex voilà man comme créé wu ma chaîne de marque chaîne canal YouTube personnel laay créé mu ñëw fii gis nga lii la lay defal mu defal la nice work your channel Pape Mor Lo has been created maanaam sa liggéey rafet na sa canal créé nañ ko léegi boo xoolee mu defal la upload a profile picture maanaam sélectionnel benn photo de profil mën nga cliquer fii YouTube studio bi ni mu ko defaree léegi dafa gën a simple parce que lu bëri loo doon ubbi compte di ko am jafe-jafe da koo regrouper léegi mu gën a simple wax dëgg fa yàlla voilà léegi image de profil mën naa soit comme ouverture la rek soxlawul ñu si dañ leen wan rek soxlawul ñu koy def mu compliqué waaw ma jël bii comme image de profil voilà gis nga tànn naa bii comme image de profil yaay def na image bu la neex bu dee logo la nga def logo bu dee leneen nga def leneen léegi nga xool description chaîne bi yaay xool lu la neex moom nga fiy def si information voilà peut-être ma def bienvenue sur ma chaîne voilà description ñu bàyyi ko ni de toute façon après ci paramétrage yi dinañ leen won nan nga koy remplir parce que ñi nga xam ne ubbi nañ canal ba pare lii nekkul moom la ñuy gis parce que lii léegi ouverture bu bees bi la lii am bu njëkk ba lii yëpp amuloon booy ubbi canal mais léegi nii la demee booy ubbi voilà mooy YouTube studio bi léegi boo defee ñi nga xam ne am nañ canal ba pare te paramétré guñu dinañ leen wan nu ñuy paramétré ñi nga xam tam ñoo ngi ubbi nii waaw mun nañ comme préparé woo lan nga war a def fii ci description bi mën nga fi bañ a def dara après dinañ la woon noo koy remplir de toute façon nga xam ne après heure boo xamee li nga fi remplir da ngay dem rek remplir ko la nga wàcc mu defal la fii site web bu dee da nga am site web nga bind nga def ko fii par exemple ma def pamorlo.com Facebook bi bu dee tamit am nga Facebook yii yëpp boo ko fi remplir mooy dafay xam nga da nga doon bu njëkk bi yëpp doo amu fi woon da nga ko doon defar ba pare après dem di ko changer yii yëpp boo ko amee nga remplir boo ko amul tam après dinañ la woon ci paramétrage bi ni ñu koy defee mais bu dee am nga Facebook defal fii bu dee am nga Twitter def ko fi bu dee am nga Instagram bu nekk defal na fi nga facebook.com li ci topp rek ngay yokk sa nom d'utilisateur voilà Twitter noonu li ci topp ngay yokk voilà par exemple ma def Galsen Tube fii ma def Pape Mor Lo fii ma def Pape Mor Lo 2 voilà parce que noonu la affaire tudd léegi nga def save and continue maanaam enregistrer ak continuer voilà nga cliquer fii voilà léegi sa canal YouTube wala sa chaîne YouTube créé wu na léegi voilà créé wu na c'est aussi simple que ça léegi nag pour nga jëmmal ko mu defal la fii dugalal benn vidéo booy télécharger vidéo première vidéo pour canal bi xaw a am tout parce que canal moom bu amul vidéo du am jëmm vidéo moo koy jëmmal voilà fii nga def en savoir plus non nga def nii YouTube studio bi nga cliquer à côté mu dem voilà fii nga cliquer fii pour télécharger vidéo loolu xam nga ko sax ba pare voilà nga wàcc ñu xool benn vidéo boo xam du diis vidéo boo xam ni vidéo ma jëloon di defar sànq ci no copyright bi waa diisul waaw ma dugal ko parce que vidéo bu gàtt la voilà léegi détail yëpp jaruma ko si def parce que dama koy télécharger rek mu dem voilà non public voilà si yëpp après dinañ si ñëw ci YouTube studio bi wan leen ko ay part en détail voilà gis nga ni muy demee parce que vidéo bi dafa gàtt moo tax day gaaw voilà def na 100% mi ngi traité traitement bi tam la ñuy xaar mu def 100% mu mat mu jeex voilà mën nañu ko fermer sax fii traitement bi gis nga 95% gis nga vidéo baa ngi en ligne voilà léegi jeex na créé nañ léegi chaîne YouTube créé nañ compte Gmail am nañ chaîne YouTube jeex na nii la ñuy créer compte YouTube ak compte Gmail nga am ko en même temps nga xam ne am nga accès ci service su les Google yëpp
ci li nga xamante ni mooy YouTube studio bu bees bi. gis nga kon boo ñëwee accueil bi gis nga lii kase moo fi nekk jeex na benn vidéo bi moo fi nekk mooy bi ñu téléchargé sànq nga ñëw vidéo gis nga moo benn vidéo bi kase moo fi feeñ mooy feeñ accueil en même temps nga ñëw playlist gis nga benn playlist amugu fi nga ñëw chaîne ajouté wu suñ benn chaîne nga ñëw discussion tamit noonu amul benn discussion nga ñëw à propos gis nga lu mu la defal bienvenue bi ñu rempliroon bi ñu ubbi canal bi ñu ubbi chaîne bi gis nga moo fi nekk ak lien yi nga xam ne defoon nañ ko ñu ngi fii après bu ñu personnaliser lii nga xamante mooy chaîne bi bannière buy nekk ci kaw fii lien yi ciy tege mooy ñeenti lien yi voilà léegi nag fii la ñuy yemale vidéo bi mu nekkoon vidéo boo xamante ni ci paramétrage ouverture compte ak paramétrage YouTube studio bu bees bi la woon première partie bi mooy nga créer compte Gmail ak nga créer chaîne YouTube léegi nag deuxième vidéo bi mooy nag lii yëpp nga paramétrer ko ba mu am jëmm mu mën a rafet kon ñu ngi leen jox daje ba deuxième partie bi incha allah rabbi jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.